Assalamu alaykum mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Berne ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañu indi li ñuy wax bu ngeen gisee li ma yor fi muy tank xar donc dañuy def mishwi mais mishwi bi nekku mishwi chin la bo xamantene kenn toggu ko kenn musolu ko dañ koy tay machallah donc wonon nañ leen fi bu ginar bi tay version ki bi lañu leen indi version bi nga xamantene pour ndawal la donc mën na nek tank ginar wala ay côtelette wala ya xam ban partie ci ndawal li nga bëgg rek mën nga ko jël nga def ko mu tayu nga xamanteni daf lay jox mixture entre dibi awsa pratiquement ak touti moussel donc si bobu lay nek mais da fay tendre machallah pour suñu nga xamanteni suñu yaay yi nga xamanteni manam seen bëñ yi taxatu ko deugër nonu wala nga am mag bu nek ci biir kër gi li dina ko mëna lek bu baaxa baax té du ko indil ben jafé donc pour lool nak tay luñuy def moy donc comme lima wax rek dinañ ko bolel ak ben sauce au persil bo xamné si genre sauce verte la nek donc mu nek sauce persil bo xamanteni mën nga ko bolé ak mom sula nexé bu la nexé nga def ci sa salade yi man mangi xol ndax suma paré ndax duma ci def yoyo mom xamna dina def salade mais dina xol rek après la la ci bolé donc pour sauce bi nak dañ soxla persil bo am rek dinañ soxla aussi poivron dinañ soxla li nga xamanteni soble la ak kani bu verte ak touti oignon vert dina soxla aussi vinaigre donc fima nek ni vinaigre bo am man de cidre bi la yore tay ji mom lay utiliser ak touti huile d'olive wala huile benen façon bo xamni rek taxuko fort bo am mën nga ko utiliser donc dina défar aussi ben genre sauce soble touti na le ci el bi subhanallah ci el bi pour ki nga xamanteni mom mo bëgg par exemple bolé ak yëf yi ak soble ak yoy sans plus tarder duñ def rek luddul and ak yeen ci wañu bismillah voilà gis ngeen suñu tank bi mu ngi ni niñ ko niñ leen wone won rek manam comme ni ngeen ko xamé dañ ko mariner won mom def ko ci frigidaire bi pour buñu soxla rek ñu génné ko gis nga dama ko défon ay tranches yu dijji ni daldi gis nga mariner ko bu baax légui nak limay def suñu marinade classique bi lañ ci défon donc mu ngi nonu damay daldi ñoo subhanallah daldi ñew gis nga bu la nexé nga baye tranche bi ni mais damay bëgg lo xamanteni non seulement dina rafet mais dina gaaw aussi donc gis nga nga xamné dafa may créer ay losange voilà ñu daldi dag fi rek ci ginnaw fi mom ni rek la koy baye donc ñu daldi jël quelques ci marinade yi dugulat ci bir ni nga xamanteni dina mëna dugg fu nek inshallah crevice yep sama mélange d'épices bi ak poivre bi rek la jël defat ko ni parce que affaire yi amon na laaj ak yoy legui lima xaron legui rek lay jëlat encore gis nga li dañ koy def manam gis ngeen fim nek ni tabaski bi ñuy waja djublu inshallah li dafa nek recette bo xamne bu la nexé nga def ko ci tabaski bi su la nexé su tabaski bi passé tamit bo amé temps rek bo xamne da nga bëgg parce que lu ci ëpp tabaski yi da ngay bëgg défar lo xamne daf lay noppal do sonn bu baax bu ko défé yeen di ngeen mëna défar li kër gi yépp enjoy ko bu baaxa baax inshallah voilà su fekke da nga bëgg garder manam par exemple lu melni forme bi bugo mu def lenn indil la ben bagage su la nexé nga jël boom tak ko bu mbax surtout su fekke ni da nga am ay invité nga jël boom tak ko ni comme ni ñi def ginar yi nga xamni forme bi lay jël mais ñun tay ji duñu def loolu dañ koy bayyi ni nga xamanteni amul ben problème comme ñun ni rek la inshallah du am ben problème légui ñu daldi djublu ci gaz bi ñu dem tay ko ma wan len man ni ma koy nara tayé sama cin bi bu ngeen ko xolé reyna lol li pour bu may défar dend la dend yu mag yi mom la koy faral di utiliser la plupart du temps wala bu fekké ni damay duggal ndawal pour dem duggal ko ci four bi dem sama yone dem def lenen donc pour lol la tay parce que cin bi yima yoré awma cin bu amna cin bu mag mais awma indé bo xamanténi voilà magna magay bo xamné dina ma mëna jëlal ginar gi ki tank xar bi voilà motax ma jël bi bismillah légui li ngeen gis ni voilà
gis ngeen ndox bi dama jël sama li moy tay ji sama grillage bi nga xamné mom lay tayé inshallah ma def ci ndox ndox bi nak laalul grillage bi du tout li tax ma def ci ndox bu bari ni c'est parce que buguma nek diko changer wat mais ku bëgg mën ngay di doli ndox au fur et à mesure ñuy dem ñun xeyna su fekke ñorogul ba ba ñuy paré mën nañ doli wat et ndox bi di ngeer mën nañu doli wat ndox encore mais je pense que avec ndox bi ñu am ni baxna légui damay dal di jël tank xar bi bismillah dal di koy tek ni ci kaw gis nga suma ko tege ni dama koy dal di up rap donc motax marinade bi fokh nga defar ko assaisonner ko ba mu saf su fekke nak xar bu bes la carrément nga xamni dañ ko ray légui lolou xorom pobar man la ci def la plupart du temps donc def ci sama assaisonnement rek tek ko duma xaar sax mu mariner parce que da fay neex donc mom lay jël ni dal di koy up rap légui so fekke ni ce qui vapeur bi da fay échapper li nga yoré vapeur bi day am tendance di échapper nga jël ce morceau tayukaay yi ñi am nonu wala nga jël ce farine xoyol ko ba mu def pat dal di koy teje tin bi ci bop rebor yi tej ko nga xamni day tej carrément du am ben vapeur bu échapperou nga bay ko nonu légui ndox bi nga xamni xam nga après ndawal li day sit di wacc ci bir ndox bi lolu tay ji bu fekkone da nga koy bolé ciép mën nga jël liquide bobu nga njulugé ko def ko pour sa ciép wala bu fekké ni couscous la nga bolé ko ak mom wala bu fekké ni vermicelle la nga bombé ko ak vermicelle bi parce que ki bobu liquide bobu da fay neex ba bëgga dé donc ni lañuy def dal di dem djublu nak légui inshallah pendant que mom mu ngi def ay affaiream buñ ko bayé bu mu commencé bax bu baax touti ni après dañuy wañi gaz bi touti def ko feu moyen bay ko non muy def ay bagassam ñun ñu commencé djublu ci sauce ba lay nga xamanteni mom lañuy def nga xamni lolu lu ne lay andal mom tamit inshallah voilà pour suñu sauce persil bi niñ koy défaré da fay gaaw lolu da fay nek sauce bu gaaw amul togg amul dara toujours rek mu nek ci sauce verte donc da fay nek donc comme sauce yiñ fi daan défar rek bu ngeen xol défar nañ fi plusieurs fois ay sauce verte donc tay ji dañuy dal di ñew mu ngi ni liñu soxla mo nek persil bi ma am persil bu ki bi curly bi ak bu ki bi coriandre moy bu chinois bi ma am fi oignon vert ñaari tiar rek la jël ma dag ko ma yor fi aussi kani bu verte bi su la nexé mën nga def plus ma namé def touti ndax xalé yi motax ñu yoré fi ki poivron bu rouge ak bu vert bi nga xamné pour couleur la ak aussi soble donc sel mélange d'épices ak suñu poivre noir di dañ soxlo fi huile d'olive ak touti vinaigre donc peut-être dina ci def touti ndox rek juste bu fekke ni affaire yi dafa baña buguma ko pour diluer ko quoi voilà su fekke ni dama gis ni dang na bu baax légui nak dañuy dal di ñew jël yépp rek mixer ba mu dess huile bi touti lañ ci defagum pour le moment donc ñu dal di ñew voilà mixer bi nak ku amul mixeur mën nga ko djel nga fejet ko déjà mom moy gëna consistance bobu sax moy dakk mais man dama yakamti motax dama koy xawa def ci mixeur bi dal di koy pulser nga xamni daf ma koy fejetal dal su fejeté rek ma dal di djel soti dal di djel yenen yi def ci ndank parce que buguma defando yep rek da fay changer nek sous forme de pâte té lol la bugul donc ma ñew bismillah mën na ci def sax touti oignon vert bi aussi bismillah voilà gis nga dagatel namako gis nga ni lol la soxla buma continuer rek da fay nek pat légui ma djel kani ak poivron yek soble yi ñom lay defando aussi dal di pulser voilà gis nga mu melni salsa rek danaka donc ma def touti citron dal di jël touti huile d'olive bismillah dal di jël touti ci suñu mélange d'épices bi jël touti sel gis nga oh ma ngi faté laaj bi xara gis nga suñu laaj baangi ni légi ñu jël mixer bu gaaw rek taf voilà gis ngeen légui dañuy jaar di jël suñu touti huile di bismillah def ko ci sauce bi
lolo tax mixé wuñu won lu bari ci biir gis nga ni donc gis nga ben mix bi mën nga ko jël mariné ko ndawal jeun ginar mo xam lo bëgg mën nga ko mariné mais aussi mën na nek tamit pour mën nga ko bolé ak jeun ginar ak ndawal aussi yow yaay xol lu nek la andal wala même tiep kessé nga bolé ko ak mom donc mu ngi ni après ñu ñow wan len inshallah ma def dama ci def huile d'olive légui ak touti poivre ak mélange d'épices ak touti sel donc mi ngi nonu man sama boss dama ko faté won fofu ba mu xawa lax par rapport ak nima ko bëggé won mais changer du changer dara ci lek bi du tout donc dama koy mixer ak benen bi nga xamné dugalumako sax ci tin bi ci bopam tayumako defumako dara mom lay mixer donc mu nek ni légui dañuy jël rek commencer décorer fimné ni génné nañu ndawal li ngén gis voilà xolal nu mu tendré gis nga ma yow ben wéñ de mo fi dugg di ma sonal gis nga li gis nga nu muy def ni soxlawul kuddu soxlawul ki fourchette ni rien du tout bo paka du moins bo yoré sa fourchette mën nga ko ci dag donc ma dal di jël soble bi yow yaay xor rek no ko sentiré nga défé ko fofu day ya taqalbi tadji gis ngeen ba légui ki bi gis nga nu mu doré té dugalumako ba tay saafumako defumako dara nima ko don tayé non la ko génné bima paré ni ma génné ko gis nga donc mu jox la couleur bu rafet machallah lu muy gëna nek fofu légui bima paré brosse na ci touti huile d'olive ni rek touti rek ci kawam pour mu briller mako yoy non pour question de présentation mais aussi bu féké ni nit ki bëgg na am benen option bo xamni rek moko neex nga xamni bëgg na am bénéfice ki bienfait huile d'olive mi ngi nonu mu nek foku mu ne def inshallah donc ñu jël gis nga benen soble baangi ni pour ki nga xamni mom soble bu ñorul bi carrément moko neex mi ngi ni légui kaani bi nga xamni dañ ko tayon mu ngi ni mom tamit gis nga da ngay tek ni rek selon sa préférence personnelle voilà ñu am kaani salade bu xonko bi tamit pour ku bëgg rek gis nga juste histoire de attends ma def ni d'avoir ben couleur ni rek ci bir donc gis ngeen affaire baangi ni rafet ba beug de machallah ñu ñew bolé ko ak suñu salade ak yépp wa kan nak nga ko jëlé ci mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé sen émission mi ngi won ni ñu and ak yeen tay ji indi lon len rek quelques idées pour bu féké ni nit ki dafa bëgg défar wajj ci bir tabaské bi wala mo xam budul tabaské aussi mais mo nek benen option bo xamné am nañ ko fi mu dal di neex lol noy nep néna la bo nekké ci kër ko xamanténé yaangi nek ak ay mag manam suñu kilifa yi wala même suñu mam yek yoyu danañu mëna lek ci li bébé yi sax mën nañ ko lek té du len def dara parce que non la noyé machallah ñu bolé won ko ak salade nak ngeen gis fi ñu défar suñu sauce verte bi nga xamni mom lañ ko bolél mu nekk man sauce persil la ko tuddé bi ni parce que ay mélange persil mo ci nekk ñu bolé ko ak mayonnaise ngeen gis suñu salade balé ñu défar ko feulé mom xeyna du ñak ñu génné ko tuto wala mu and ak li ça dépend rek naka lañ koy génné inshallah yi ni yépp bu ci nekk di ngeen ko gis di di len wax ni mën ngeen ko bolé ak façon jus bu len neex mais man suma jëlone li tay ji dama koy bolé ak jus de ginger comme par exemple jus bu jaune bobu ma fi défaron non nga xamni day nek genre ginger ak ki ananas wala yu mel ni ki non dal lo xamni dafa oyof pas jus bo xamanteni day am ay mew wala ak so wala yu mel non parce que da fay dis donc da ngay jël lu oyof même jus tamarin dina ci bax lol parce que da fay défar da fay dimbali waté ci digestion donc mu nékkon nonou
tay nak ngeen gis ma fima feulé ni fi ni tay ji bok nekul suñu sponsor bi bo ñu solal de ba légui ñu ngi and ak mom mu nek Majestic African Clothing ñu ngi and ak mom ba légui di len wax rek promotion Tabaski amna donc bu ngeen démé ci Instagram am rek di ngeen mëna gis yu bare fofu inshallah modèle yu rafet à des prix très abordables mais tay ji nak mom sama sister de cœur sama sister mo nek Denver Colorado ñu koy wax soxna Ami Diagne Seydi madame Seydi mom moma solal ni ngeen gis yere bi neex lool ci yaram yanj lool ma sha Allah mu neex man dal ma ngi ni dal di ci dalas nu ma neexé mom moma solal tay diko ñaan di len wax rek dim jappale len ma ngeen ñu ñaanal ko ñun ñep Yalla may ko fan wu guddu wër gu yaram Yalla wu yok ko ba mu yeb ko mom ak borom kërëm Seigne Maodo ak aussi njabotam yi Yalla barkel len barkel seyam ak ligéyam ak lepp lu muy def rek Yalla nako Yalla barkel ba lepp lu tak ci ñom rek Yalla may len ko vraiment merci beaucoup sister neexna ci yaram rafetna dafa melni dama taxaw biñ makoy ñewal donc mi ngi non sama sister mom moko ba mo fi jaar tay di len wax ni bu len faté di partager vidéo yi mais aussi di abonner wu di ki aussi di def sen commentaire ñu koy gis té def ñuy neex tout temps ak seen suggestion di wax aussi bala may daw sama dal yi waron nako meuna wané mu nek sama sister soxna Rokhaya ci Louga mom mo Rokhaya Sall mom momo jox dal ciarax mom tamit yu neex mom koy tay mom fi ma nek ni dama nek madame danane ci bir wañ bi dal mu nek ciarax yu neex ci tank surtout ak tangay bi da ngay dox ak mom fune nga jaar fa ak mom machallah yal na la Yalla fay yow tamit sister Yalla yokula ba nga yek ko barkel njabot gi barkel liggey bi sey yek lepp yena xam li ngeen bëgg ci seen xol Yalla na len ko Yalla defaral ak kep rek ki nga xamni mbolo mi julit ak bepp doomu adama di len wax ni vraiment merci bi fond du cœur di len wax ni j'espère que seen tabaski dina neex lol comme ñu ngi nek ci waccay fi mu nek ni dinañ len indil yenen recette di len jox dig dajé ba benen di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah Salim wa salim ala al-mu